te li tax jëf nag ju baax mata sonn ci dund ak lu dund ko gàtt-gàtt yàlla wax na ko ñun ci alquran lu bari suñ lépp ci li ñuy jëf la aajo am na fi muy wax ci alquran ne i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduuna ila aalimi alghaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun lu leen neex def leen waaye la gënal yàlla mooy loo xam ne bu ëllëgee yàlla seere ne lu baax la yonent bi ne waaw wax dëgg yàlla yëgoon naa ko jullit yëpp ne bu ne lu ngeen jullit lu ngeen xam ci kii ñu ne lam doon def lépp lu baax la kon te ëllëg soreetut am na fi ñuy wax ne kenn ku nekk lam doon jëf ca lañ koy fay wa ma tujzawna illa ma kuntum ta'malun bu amut yett it am na yaar ci alquran hal tujzawna illa bima kuntum taksibun laaj lay nuróol bu mu gën a xam ñëpp ndax nit dana saxle loo xam ne jiwu ko woon tontu la mooy déedéet ku ji sëb lay saxle ku ji gajang lay saxle ji kaani ba noppi nag di seenu banaana ndax sa bopp la yàlla mi ngi wax ci alxuraan ne dara ump ko ci suñuy jëf bu fa nekkee moom kenn nit na bàyyi xel ne jamono layoo nag ñun ba noppi ci loolu